ngiral fii ne dambak jo yow nga topp ko naan da ngay muñ yaa ngi nii jeex tànk ki nga xamul looy nduróol ngay mel ne màggatum juróom ñaar fukki at te boo amee ñaar fukki at sax sala yem kenn xamul looy nduróol waaye man de su doon mën a ba tey tas naa waaye bu ëllëgee naa ñëw siin kii de li ma wax mu foog ma xalaat nijaay jox ma dépasse bi damay dem marché ba jant fenkee ba tey maa ngi toog di la xaar yaakaar naa ne génn nga dem lijjanti ji dëkkate woote yaa ngi si biir xanaa gisoo heure bi fi mu toll midi sax jot na. ay Fatou Kiné yow kañ nga mel nii ah yow de jaaxal nga ma mosoo mel nii de yow Fatou Kiné daal ñu xëy sax nga may laaj bala nga ma laaj ma jox la dépense bi nga dem nduggi kon buñ toogee ba midi jot te joxuma la damay xam ne dama kaa dimbali ma xamoon naa lii nga may wax ba nga xëyee ruq bu ne yaa ngi fay dugg ko génn di layaam-layaami di ma jéem a neexal di raxas kaas yi ak a xëccaat lal bi ak a bala néeg bi laa xamoon lii nga may wax muñal naa la ba sonn nag xanaa gisoon ni ma jeexee dama laa muñal nag ba sonn nag sa morom mi baax yëpp ba xëyee la jox seen soxnay dépasse ay sama yaay booy xanaa xamoo ne sama papa bu toogee ba heure bi joxu la daa amul doole yonent bi ndax yonent bi da doon toog ay fan cin du tàkk kërëg dégg naa nga naan sama papa muñ naan ba sonn si Abdoulaye nee na fu ngay juddoo ak fu ngay faatoo boo tëddee muñ ay yemukaay naroo muñ waa man waaruma gone gu ndaw juddu barki Dembo Njaay fekk boo si nen taxaw sama kanam ne jàdd di ma safuuram nga ne yaa ma war a waar bul ma waarati sa ndey laa maa la amu juróom-ñeenti weer fukkeel ba ñëw ma xaw a dee sama yaay war ma laa waar bu ma wax Firawna waxoo Musa bu ma xamee loo xamat war naa la kaa wax mu naan feexaw naan Musa noo yoo xudd sa jukkoy baay ji yëpp nan nga kaaye waaye néeg bi ñoo koy bokk waaye Fatou Kiné wax ji bari ji ma dégg ci kër gi lu ko waral maa ngi fii di wéet ci suuf ba léegi di dégg seen wax ji Fatou Kiné nee naa la jigéen ju baax day muñ ndax benn sëy neexul ku la wax na la sëy neex na rek da lay nax te man yaa ngi dégg papay Bay Sarr moo ngi tuddoon Irixoo Firixoo moom ne ngay de dëkk boobu ni mu soree foofu lañ daan rooti jee te papay Bay Sarr muñal naa ko lépp ci kër gi kon nag loolu nga muñal ko xaama jàll sa borom kër Bay Sarr asalaamaaleykum Bay Sarr Bay Sarr na nga def yaa ngi si jàmm baax Bay Sarr nee naa la Fatou Kiné boo amee na ko yëg boo ñàkkee na ko yëg ndax sa soxna wóor leen a wéeroo dara li moom bu amati ci kër gi ndax Fatou Kiné melul nii de waaye jéeg bi ñëw si kër gi moo tax mu sensé xam naa li sooy ko bàyyi moom dinañ dellu waa xiri xool ñu leen ngeen dajewaat fii ma waxtaan ak yéen salaamaaleykum na ngeen de Bay Sarr sa soxna si boo amee na ko yëg boo ñàkkee na ko yëg Fatou Kiné benn sooy neexul na nga muñ na man xam naa caaf li may jaay boo li ma soxee sax ma jox leen moo gën wax ji ndax buñ toggee suum bi kenn du ko xam ah man de loolu laa sa xam moom daal loolu daal bu mu amate moom wax dëgg si yàlla sonn naa lool. maam doo ko mën a dégg yonent bi nee na jigéen te faaru càmmoñ góor si leen ca bind faar dafa dëng boo ko ci bantee mu damm sama papa mi lay koosee mu gën a muñ